شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sunu waxtaan tey wi nag mi ngi aju ci ndigalal cheikhul xadim. cheikhul xadim dane ayyuhal muridu inni amuruka bi sittati ashyaa wa anhaaka an sittati ashyaa. mu ne yow taalibe bi digal naa la juróom benn yëf, tere naa la tamit juróom benn yëf. fa sittatu allati amuruka biha fa hiya al imaanu والثاني الإسلام والثالث الإحسان والرابع التمسك بالقرآن والخامس التقوى والسادس طلب العلم مع العمل والأدب. شيخنا نينا juróom benn yëf yi nga xam ne diggal naa la ko mooy bi ci njëkk al imaan, ñaareel ba mooy al islaamu, ñetteel ba mooy al ihsaanu, ñeenteel ba mooy at tamassuku bil quraan, mooy jàpp ci al quraan di jëfe ndigalam di moytu ay tereem di ci gindiku. juróomeel ba mooy at taqwa, ragal yàlla mi nga xam ne ci la jaam ñi di gënante, inna akramakum inda allahi atqakum. juróom benneel ba mooy talabul ilmi ma al amali wal adabi, mooy sàkku xam-xam ànd ak jëfe xam-xam boobee te boole kooki teggin. mu ne fa man lam yumin bi qalbihi fa huwa kaafirun wa man lam yuslim bi jawaarixihi fa huwa faasiqun wa man lam yuxsin bi kulliyatihi fa huwa mushrikun wa muraa'in wa man lam yatamassak bil qur'aani faqad dalla dalaalan yajurruhu ila ma yubkihi abadan wa man lam yattaqi allaha tabaraka wa taala bimtithaali al awaamiri wa ijtinaabu nnawaahi ولم يرحمه الله تبارك وتعالى بالتوبة النصوح إلى موته فقد خسر خسرانا مبينا ومن جهل ولم يطلب العلم مع العمل والأدب إلى موته فقد ضيع عمره والعياذ بالله تعالى. mu ne lu tax mu digal ñu juróom benn yooyi, bi ci njëkk di al iman. mu ne lu tax mu digal ñu ko mooy ne ku gëmut ci xolam ab yéefar la. lu tax mu digal ñu al islaam, mu ne ndax ki nga xam ne jëfewul lislaam ci ay cëram ab faasiq la, ab saay-saay la. lu tax mu digal ñu al ihsaan, mu ne ndax ki nga xam ne rafetalut ci léppam kooku ab mushrik la, mooy aji bokkaale la, aji ngestan la. mu ne ki nga xam ne jàpput ci alxuraan di jëfe ndigalam di moytu ay tereem di ko gindikoo, kooka réer na réer goo xam ne réer googee dana ko wommat jëme ci lu koy jooyloo abadan ba faaw. ki nga xam ne nag ragalul yàlla subhanahu wa taala ci di jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem, bu ko sun borom subhanahu wa taala yërëmut ba ne toq ci xolam mu tuub gu sell, bu deeyee kookee dina perte goo xam ne
te gu leer lay doon ko kenn du nattable. mu ne nag ki nga xam ne dafa réer dafa xamut te sàkkuwut ak xam tey jëfe xam-xam boobee muy sàkku boole kooki teggin kookee bu deeyee na xam ne sànk na dundam gépp. yàlla ñu ci yàlla musal. mu ne wa amma sittatu allati anhaaka anha fal awalu alxasadu laa tatamanna an yansaliba xayrun an muslimin aw muslimatin fa inna alxasuuda laa yasuudu. wa thani altakaburu fa inna allaha tabaraka wa taala yucadibu almutakabirina binaarihi in maatuu alayhi. wa thalithu alxirsu fa inna alxirsa yajurru saahibahu ila nadamatin cazima. wa raabicu alisraaru ala almacaasi fa inna al-israara min calaamati ash-shaqaawa. wal-xaamisu al-buxlu fa inna al-buxla yuqarribu ila an-naari wa yubaccidu min al-jannati. was-saadisu at-taswiifu fa inna at-taswiifa yufawwitu al-xayraati wa man faatathu al-xayraatu wa lam yudrikhaa shaqiya shaqaawatan laa sacaadata bacdahaa abadan wal-ciyaadu billah. mu ne juróom-benn yi nga xam ne tere naa la ko yow taalibe bi ci njëkk mooy keñaan. mu ne bul ñaan mukk suñ borom subhanahu wa taala dindi ay xéewal yu mu def ci sa moroomum jullit. xéewal yu suñ borom defal sa moroomum jullit nanga ko koy yéene te bul ñaan mukk suñ borom xañ ko ko. ndax kat sallallahu alayhi wa sallam nee na aji kiñaan du doon sang mukk. ñaareel ba mu ne rëy ndax nee na ñi rëy suñ borom da leen di mbugal ci sawaraam sax buñ deeyee. mu ne ñetteel ba mooy xër ndax kat nee na xër day wommat ki ko def jëme ko ci rëccu gu rëy a rëy ëllëg rëccu gu màgg a màgg. ñeenteel ba mooy di xuus ci ak moy bañ a deltu ginnaaw ca loola bañ koo jéggulu. nee na ndax kat xuus ci mooy màndargam te xeedi. juróomeel ba mooy nay ndax nee na nay dalay jegeel sawara di la soril ajjana. juróom benneel ba mooy aj mbir ba waxtu sàngam mooy war a def lu baax tey jii wala waxtu wi naan naa xaar ba waxtu sàngam wala dat sàngam ndax nee na loolu kat dalay xañ yiw yi te ku yiw yi faat te dabaataloo ko da nga texee di goo xam ne guy sax lay doon dootoo texe ba faaw. yàlla nañ ci yàlla musal subhanahu wa ta'ala. Cheikhuna al Xadim nee na nag li lay dimbale ci jëf lii ma la digal ak bàyyi li ma la tere mu ne li la cay dimbale mooy ngay xalaat suñu borom subhanahu wa ta'ala di xalaat jëfe ndigal gi lam lay jural ak bàyyi tere gi lam lay jural. di xalaat ci màggaayu suñu borom subhanahu wa ta'ala moom mi la sàkk te tagguwul kenn defaloo ko dara ak xéwal yim la defal. te ngay daw ak tàyyeel tamit ci jaamu yàlla yi ak ci jëf lu baax. nga bàyyi tamit di gestu mbindeef yi ci sa jaamu yàlla. lu baax loo nekk yamale ca wéet ca ak nekk ca ak mbooloo. boo doon def lu baax te kenn defu ko tamit bu ca su yoon nekk bul xool la nit ñiy def. na ngay jàng alquran tamit nee na dana la dimbale ci loolu. lekk lu leew tamit dana la dimbale ci loolu. di wattandiku tamit di jekkiwaale ak ñu réer ñi tey réerale. mooy ñi nga xam ne xamuñu seen diine di la wàccloo yoon. nee na tamit dana la dimbale ci jëfe ndigal googi ak bàyyi tere gi nga am yaqin ne li nga yéene sa mbokkum jullit ciw yiw
danga ko am suñ borom dana la ko defal. nee na dana la dimbale tamit ca loolu ci jëfe ndigal googu ak bàyyi tere gi ci nga man ko ngay toroxlu wàcce sa bopp. nee na loolu yi tamit dana la ca dimbale doyloo li la suñ borom wërsëgal ci lu lew. nee na ba tey dana la ca dimbale gaawe tuub boo defee bàkkaar, foo wàcce yoon foo tarxiise rek nga gaaw tuub ko. nee na loolu dana la ca dimbale. dana la dimbale ci loolu tamit di dimbale sa mbokkum jullit ca la mu aajo woo ca la koy dimbale ci jaamoom, ca la koy dimbale ci jaamu yàlla te doo ca loru. yooyu yépp nee na dana la dimbale ci jëfe juróom benn yooyu mu ñu digal. dana la dimbale tamit ci mën a moytu juróom benn yi nga xam ne tere nañu ko. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.